jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221 ñu neen leen bu baax jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info plan bii nga xam ne ca la bëgg sukkandiku pour génne réewum Sénégal ci jafe-jafe yi nga xam ne ca la nekk léegi nag balaa maa ñëw ci yaatal yeeg farañ fàcce yi damaa dem déglu lépp li nga xam ne kujjee gi moom lañ gisee lii nga xam ne moom mooy plan bi nga xam ne njiitu jëwriñ yi fësal na ko te du moom kese moo àddu ndaxte bi nga xamee ne njiitu jëwriñ yi daanal na kii nga xam ne moom mooy njiitu réew mi moom tam da koo feelu ñëw gën a dooleel plan bii nga xam ne ci lañ bëgg a sukkandiku moom nag ay ponk yi nga xam ne ay ponk yu am solo la am ay ponk yi nga xam ne aussi gisuñu ko léegi nag xam ngeen pour jàngat gën a nekk li nga xam ne lu yombalee doon ci ñun dañuy déglu ñi nga xam ne dañoo war a gis-gis bi njiitu jëriñ yi daanalee damaa dem déglu ñëpp ñi nga xam ne ci ku ji gi lañ bokk te ñoom di jàmmarloog nguur gi nga xam ne ñoo fi nekk ñoom ñooy faral di yëkkatee kàddu di wax ne Sénégal mu ngi cay jafe-jafe waaye ñoom comme ni leen ko waxee saa su nekk rek dañuy wax conséquences yi waaye du ñu wax lan mooy causes yi lan lañ Sénégal def ba tàbbi ci lii nga xam ne moom mooy jafe-jafe yi nga xam ne ca lañ nekk xam ngeen njiitu jëriñ yi ba mu waxee ne Sénégal dafa nekk ci ay jafe-jafe gëmuñu ko woon lii di Cour des comptes ñëw wax ne Sénégal dafa nekk ci ay jafe-jafe gëmuñu ko ñu jël benn cabinet d'audit indépendant mu fësal ne la nga xam ne moom la njiitu jëriñ yi waxoon la nga xam ne moom la Cour des comptes waxoon yëf yi romb na ko di dem mooy maanaam ñu ngi ci 119% de bor bi nga xam ne dafay nekk xam ngeen nag tey jafe-jafe Sénégal kenn mënu koo wax te kenn waxul lan mooy cause jafe-jafe jo ak lan moo ko indi mooy maanaam ndono bii nga xam ne moom moo waral jafe-jafe yi ñoom duñ ci sex duñ ci yàbbi jamono jii ñu ngi wax ne daal plan bi dafay jëm ci taxé ay baadoola mooy maanaam jaaykatu caaf te xamuñu ne Sénégal ñëw si doole yi mooy ña nga xam ne mosuñoo rëcc ci lempo muy kii ambulant muy ki nekk si marché mooy ki nga xam ne ci secteur privé la nekk ñooñu mosuñu lëcc si l'impôt ñi nga xam ne ñoo mosul di fay impôt mooy borom doole yi borom daraja yi borom alal yi ci Sénégal député yi nga xam ne sax ay 1,2 million la ñuy fay ko ay 2000 francs lañ daan fay l'impôt loolu Ousmane Sonko moo ko wax ñëpp di ko dégg li nga xam ne moom la ñu war a jooyanti mooy maanaam borom alal yi nga xam ne multinationales yi nga xam ne dañoo nekkoon ci réew mi fayu ñu impôt ñu leen koy baal mais lépp li nga xam ne néew si doole la wala citoyen lambda la amul kenn ki nga xam ne mus ngaa rëcc ci lemp boobu noonu du jaaykatu caaf bi du jaaykatu jën bi du ambulant bi du tablier bi parce que maire yi ñoom loolu la ñuy dundee lu ñuy wax patank la ñuy dundee kon foofu noonu moom ñoom yàgg nañ tàmm nañ di fay l'impôt léegi kay mooy bu ñu wax yaatal assiette fiscale mooy ñi nga xam ne ñoom mosuñoon di fay l'impôt mooy borom immeuble yi nga xam ne ay duplex la ñu yore ay di ko loué lu leen saf te mosuñoo joxal indil dara état bi ñoom dinañ commencé di fay kon lu ñuy wax justice sociale dina nekk li nga xam ne commencé naa am ci réew mi ba tax na ku jege nga xam ne moo fi nekk dafa am jafe-jafe pour wax ci contexte bii nga xam ne ca la réew mi tàbbi parce que bu ñuy wax ndono borom kër bu fekkee dafa dëddu bàyyil njabootam kër gi nga xam ne da ko hypothéquer mooy maanaam njaboot gi dinañ koy fay mu bàyyil leen arriéré ndox bàyyi leen arriéré courant bàyyi leen bor ci borom bitig ba loolu xam ngeen ne ndono boobu noonu ña nga xam ne ñoo koy hérité pour ñu doxal kër googu noonu lu jafe lay doon te loolu mooy situation politique bu réewum Sénégal mooy maanaam tey li tax mënuñu wax plan de développement 2050 tey mënoo fekk réew mi nga xam ne dañ koo dugal ci ay guute ci ay surfacturation ci ay contrats spéciaux ci ay mbir yi nga xam ne dafa diisal état am ay chaînes yi nga xam ne soo koy dox sa doo avancer de 1 pas wala de 3 pas loolu mooy ndono bi nga xam ne moom lañ fekk fii ci réewum Sénégal te ñoom dañoo am courage politique wax dëgg gi maanaam wax ne lii lañ fekk nëbbuñu ko deuxième mbir bi nga xam ne mbir mu am solo la dafay jëm ci li ñuy wax kàllaama souveraineté xam ngeen depuis indépendance ba léegi lenn lañ mës a gis Sénégal maanaam FMI wala Banque mondiale ñooy ñëw nañu comme que yéen da ngeen nekk say jafe-jafe yoon bii ngeen di jaar maanaam dàq leen wàññi yokk leen courant bi yokk leen essence bi yokk leen léeg lii askan bi di dem bay suquraat ba nga xam ne la xew Angola di xew yeneen réew yi loolu yëpp ay programme yi nga xam ne FMI wala Banque mondiale ñoo koy sas action mu nekk la nga xam ne leen di gën a dugal ci guuta parce que plan yi ñu indil Sénégal yëpp avant tubaab bi dafi jógee indépendance ñun ñu ngi nekkoon pays en voie de développement mooy maanaam 1960 bi nga xam ne tubaab bi nee nañu léegi moom ngeen seen bopp Sénégal pays en voie de développement Afrique pays en voie de développement la doonoon ñuy avancé à fur et à mesure de presque 1960 à 2025 ñu jógee pays en voie de développement jaar ci pays sous-développé pour yegg si pays pauvre kon loolu day wane ne lépp li nga xam ne système bi da ko doon amal comme politique baaxul lépp li nga xam ne Banque mondiale wala FMI dañ ko doon amal baaxul te ñii au moins am nañ courage politique
xaaruñu kenn tegal leen plan ñoom ñoo teg seen plan bopp yi nga xam ne dañuy sukkandiku ci doomu réew mi moo tax ñu ne plan de redressement bi sénégalais yi ñoo ko moom lépp li nga xam ne jàpp nañu ne luy rool askan bi lu ko mel ni cigarette dañ ko taxé li ki mel ni jeu en ligne bi nga xam ne ay citoyen sénégalais yu bëri ñu ngi def ay looxoor di sàcc xaalisu jàmbur pour mën a tekki parce que fii dañoo gëm lu ñuy wax raccourci tekki bu gaaw am bu gaaw ba tax na ñu bëri jàpp nañ ne bu ñu joué loterie rek dañuy nekk millionnaire ci saa si wala dañuy nekk milliardaire ci saa si loolu la ñuy commencé taxé ak yeneen mbir yi nga xam ne ay poches yi nga xam ne kenn daaw ko woon laal kon tey plan bii nga xam ne moom la son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye validé plan bi nga xam ne njiitu jëriñ ñi teg na ko plan bu courageux la plan bi nga xam ne dafay mandalgal rupture li nga xam ne kenn daaw koon gis ci Afrique mooy plan bi nga xam ne pour sénégalais la te li ci gën a neex mooy ay économistes ay financiers yi nga xam ne tubaab raxu leen ñoom ñoo ko toggal seen bopp kon la Ousmane Sonko di wax ne dañoo war moom suñu bopp boobu noonu nekk na li nga xam ne man ci politique maa ngi koy doog gis waaye di ci Abdou Diouf gisuñu ko woon ci Abdoulaye Wade gisuñu ko woon ci Macky Sall gisuñu ko woon ci Sonko lañ gisee ne lii nga xam ne mooy suñuy jafe-jafe réew du kenn moo ñuy wax ban anam lañ koy saafare waaye ñun ñooy teg conditions yi nga xam ne am solution yi nga xam ne foofu lañ koy saafare te loolu déjà c'est une première africaine li laan bëgg